bisimila li ñu tuumaal Ousmane Sonko day ñaaw na lool tribune yéene kaay ne waaye moom Ousmane Sonko day waaw daal di nay naqaru na complot bi nga xam ne kon jàpp ne nag ca kaw la jóge laa la wax dëgg la benn complot bu ñaaw Ousmane Sonko ne complot bu saltele te ñaaw lool un complot minable oja te tongal la goo xam ne tamit ku salte la une lâche cabale te kenn nag ne ko ca ginnaaw de ku dul président Macky Sall luy njig mooy njaat ci tuuma li nga xam ne kon moom la ñu lal ni Ousmane Sonko ni lé Sonko ko wax du samay kaddu de Ousmane Sonko yemu ca ndaxte nee na gis nga Macky Sall mi lé waaw bu jàkkaarloo ak ay adversaire politique am day pat-pati laa la wax daa ragal day pat-pati même bu dee sax am na ay jumtukaay de ay moyens de l'état yu bëree bëri yoo xam ne kon moom la yor day Macky Sall mi lé ci pat-pati la dëkk laa la wax daa tiit ragal la exclusive yéene kaa ne ñeen fukki millions day waaw teg nañ ko ci taabal ji lé ngir borom saalu massage boobee mu daal di yàq deru Ousmane Sonko laa la wax Ousmane Sonko ci tribune yéene kaa ne gis nga combat bi lé bañuñ ci bakkan laa la wax le combat s'annonce mortel du yomb de teeru xeex na ci boppam kon dafa jot parce que gis nga Macky Sall mi lé waaw defante la xam rapport de force la xam Macky ay mbirum loi ak yooyu déedéet xeex rek bi yoon nag tool ya mbaa taabal ja rek ça passe ou ça casse la ilaha illallah njiital Pastef yamu ca parce que Ousmane Sonko day waaw nee na waru ñoo wane kon benn yoon am ragal yaacaaral ci faiblesse ci seenu kanam laa la wax ñoom lu ñu baax ngeen war nañ koo ngeer wane détermination ni ñoom Ousmane Sonko ne danoo nekkatul na ca jamono yooyee nga xam ne kon ci ay salon la ñuy toog di fippoo ko wax ak yooyee déedéet Ousmane Sonko ci Vox Populi ne te nag jàppale ne suba ci altine ji maanaam tey waaw du ma dem wuy ji section de recherche benn yoon laa la wax te gendarmerie mukk nekkul ne dama ragal wala leneen ak leneen de déedéet waaye parce que man député laa Ousmane Sonko ci laas ne gendarmerie ci boppam kon moo amul kattan sañ-sañ di convoqué ab député déw ma wuy ji laa la wax xanaa ñu laal ni sama malaanu ki rangi gi lée di immunité parlementaire loolee buñ ko deful fenn laa demul laa la wax Sud Quotidien ne Ousmane Sonko day waaw lank naan daare tëdi ca suuf ne du wuy ji laa la wax càmmiñal borom salon ba day waaw nee na lu tolloo ñeen fukki millions la ñuy teg ca taabal jax ngir wax sama jigéen bi la ne ko jëlal te dugal Ousmane Sonko dégg nga loolu de Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay ne déggoo leen ma de dama ne complot la te Macky Sall nekk ca kaw ak Antoine Diome ak Serigne Bassirou Gueye procureur de la République waaw maître Bassirou Baldé ci 24 heures nee na pression bu dar la ñu lal ci kaw Ndeye Khady Ndiaye mii nga xam ne kon sama cliente la ngir la mu waxoon daal mu daal di koy soppi dugal Ousmane Sonko yéene kaay gi ne Ousmane Sonko daal ba mu waxee ba pare waaw mbir mi daal la muy xeeñ mooy wàllum règlement de compte politique la defante la avocat wu borom salon ba day Ndeye Khady Ndiaye ci Vox Populi waaw ma ngay yëglu de ci doomu clientam bi nga xam ne après maturé la matul maître Baldé ne maa ngi xamal adduna bi yëpp ne gis nga sama doomu client boobee nga xam ne kon bébé la lépp lu ko dal commandant section recherche la déet waay maître kay ak procureur bi la ñooy responsable yi parce que sama client bi ni Ndeye Khady fanweeri fan ak benn ci weeru décembre gii la am doom bu jigéen prématuré di peese 800 grammes ma nga ca Albert Royer ndeye ma nga nee ñuy yóbbu ca gendarmerie loolee lu ko dal moom xale bi la jàppale na njiital section recherche la ak procureur Ousmane Ndiaye di càmmiñal borom salon booba léegi ni le waaw nee na sama jigéen bi di Ndeye Khady day lu tolloog ñeen fukki millions am na ay nit yoo xam ne nañ koo teg ci taabal ji ne ko dugalalu Ousmane Sonko ni rubba allahu akbar la ilaha illallah ana yàlla laaste section de recherche bu Colobane googee waaw mbir maa ngay tar nag ci kaw Ousmane Sonko mi lay waaw parce que gis nga gendarme yi day deretu Ousmane Sonko lañ soxla nag fi mu nekk nii xool ba xam liñ koy tumaa dëgg la wala du dëgg maanaam ay mbirum prélèvement la ilaha illallah source aané Sonko day ma ngay woote ngir ñu taal réew mi laa la wax di insurrection looloo tax nag ba police ba day ma nga woon ca kër Cheikh Omar Ndaw njiital Les Échos laaste woote ngir taal réew mi moomee appel insurrectionnel waaw am na ci ay militants Pastef yoo xam ni kon ña ngay woote ngir ñu taal kër procureur ak yenn ci ay këru responsable APR nañ leen taal Les Échos yéene kaay ne en tout cas week-end bi gudd na lool ci njiital Pastef mi lé Ousmane Sonko de boobee ba léegi ma ngay préparé kon défense am laa la wax ñi koy défendre waaw sur ça ne man kay maa lay jox turu avocat yi nga xam ne ñoo war a défendre Ousmane Sonko maître Demba Ciré Bathily maître Demba Cissé ak maître Khoureyssi Ba ñëpp termine yéene kaay ne en tout cas opposition bi day ñu baree bari ñu ngi jàppale Ousmane Sonko laa la wax parce que Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias Babacar Diop FDS waaw ñooñee ñëpp féddali waat nañ kon seenu coloré ak seenu njàppanal ci Ousmane Sonko mi lée ñu ngi koy soutenir de waaw critique yéene kaay ne tuuma gi nga xam ne tuumal nañ ko Ousmane Sonko day waaw kayit la kaso ba wala kayit la pale baax looloo jaralaay Ousmane Sonko day ci direct news waaw ne dama ne Macky Sall laa tuumal laa la wax j'accuse nommément Macky Sall Ousmane Sonko ne damaa yor feebar ba ma nekkee xale ba léegi ni lée orthopédiste bi day docteur ba moo sàkku ci man may def ay mbirum massage ak yooyee te ba ma yeggee tam ñu ne ma ay soxnaa fi nekk day damaa laaju oustaz mu xamal ma carrément ne ma bu dee wàllu wér-gu-yaram la day dara nekku ci Ousmane Sonko ne ministre intérieur Antoine Diome ak procureur bi la Serigne Bassirou Gueye lañ bëgg daal mooy daaneel ma waaye nañ jàpp ne seen convocation boobu du ma ko wuyu ji laa la wax Babacar Justin Ndiaye waaw nañ ñu gën a bëri te majorité bi yëpp bu ëllëgee war nañoo jox ndam lu rëy Ousmane Sonko laa la wax
ci vote bi waaw bañ koo jox ay binu jigéen boo xam ne day maase te boo ko xoolee sax xam ne kii du ko sell de Afrique nekk fi opposant mi dina termine yéene kaa ne ko di laajal Abdoulaye Wade laa la wax Emmanuel Macron day moo bloqué Abdoulaye Wade ci Ndakaaru laa la wax waaw parce que Abdoulaye Wade daa waroon a dem ca Versailles gële après dem ca Doha seeti doom ja waaye kilifay France yi lée ñoo lankal Abdoulaye Wade ab autorisation de vol te Abdoulaye Wade amoon na avion ba pare laa la wax ay waay jële ñaari atu yàllaa ngi ni lée Abdoulaye Wade gisul doom ji Karim Wade ay waay jële léegi nag Macky Sall mi la ñuy xaar ca mbir ma ca jamono jooje Vox Populi nee na corona gaa ngay rey ba léegi ni lée lu tolloo fukk ak juróom benn ci ay doomu aadama ñoo dee ci ñaari fan juróom fukk ak juróom ñett ci ay doomu aadama ñi ngi te sowe taas diggante dund ak dee juróom benn téeméer ak juróom fukk ak ñeent la jàngoro yi dal exclusive yéene kaa ne jamonoy mbas mi day waaw Faly Seck day njiital mouvement ADM ma ngay dimbali waawaalo day daga nag li ko wër waaw parce que Faly Seck mi lé dimbali loolu tolloo juróomi commune yu arrondissement yu Njaay yëpp ngir xeex wàllu mbas mi laa la wax Dakar Times te wàllu njàng meeg njàngale mi éducation waaw corona gi day laal na lu tolloo juróom-ñaar fukk ak ñaari millions ci ay xale 72 millions d'enfants allahu akbar termine yéene kaay ne xoolal sa sam bi lé Fama Mbaye daa mujj génn àdduna ndax oxygène ak place buñ ko entré hôpital diggante Thiès ak Ndakaaru Njaay jël Jóob ci lii nag la ñu war a wax moo gën seen complot yi waaye nag nañ jàpp ne ak luñ complot bi ñu def ci pétrole bi moom du jàll déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal